ndax Espagne day may ay kayit waaw Espagne day may ay kayit waaye ñan lay may ay kayit mooy ñi nga xamante ni ngànnaayoo nañ document yu obligatoire yi ma lay waaje wax waxoon naa la keroog ni la sa passeport dafa war a nekk en vigueur passeport bu nekk en vigueur si niñ ko définiré ñoom espagnol yi mooy passeport boo xam ne li ko teree expiré yeesut 4 mois donc sa passeport bu dee li ci des matul 4 mois il faut nga daw dem nga renouveler ko ndax durant la procédure passeport bi mën na si expirer te su expirer valable tul donc nekkatul pasaporte en vigor. Deuxièmement, empadronamiento mooy certificat de résidence il faut nga am ko c'est délivré par les autorités municipales espagnoles. Troisièmement, important, certificado de antecedentes penales mooy certificat du casier judiciaire délivré par les autorités sénégalaises et d'Espagne dafa war a vierge yooyu soo ko amee danga koy boole ak benn type de arraigo. Nouveau règlement bi nga xamante ni moo entré en vigueur en mai 2025 définir na 5 types d'arraigo 5 types arraigo donc yooyu war nga cee mën a am benn pour boole ko documents yi mën a déposer ñu may la ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. am na arraigo social mu ki mu concerné mooy ki nga xamante ni nii am na Espagne au moins 2 ans ba pare am opportunité mën a prouver son intégration sociale. Arraigo socio formativo mooy ki nga xamante ni mu ngi nekk di jàng di def ay études wala ki nga xam ne mu ngi nekk di def formation. bu njëkk ba avant entrée en vigueur loi bi arraigo pour la formation la tuddoon mais léegi arraigo socio formativo la tudd. donc arraigo socio professionnel ou arraigo laboral mooy ki nga xamante ni am na fi tamit au moins 2 ans ba pare am offre d'emploi d'au moins 20 heures de temps ba pare ñu garantir ko le SMIC mooy le salaire interprofessionnel garanti. d'accord mu des arraigo familiar ki nga xamante ni dafa am ay liens familiaux avec un espagnol muy jëkkër jabar doom yaay papa liens familiaux avec un espagnol wala ay liens familiaux avec un résident en Espagne. Arraigo de segunda oportunidad mooy ñi nga xamante ni amoon ñu résidence pendant 2 ans mais amuñu opportunité renouveler ko mais nag li tax renouveler wuñ ko warul nekk une question de sécurité nationale une question de santé publique wala d'ordre public. d'accord voilà yooyu moom bu fekkente ni loolu moo taxoon kenn renouveler wu ko loolu lii mënoo cee bokk.